gars yi salaamaaleykum gars yi réew maa ngi yëngu après Mandiaye Seck sortem bu mu def xulloo Mandiaye Seck ak yaayam réew maa ngi yëngu vocal yaa ngi toj Mandiaye régleel li ma yor dafa bëri de yaayam tey dugg na benn live rek di wax naan waaw Mandiaye sama doom ju baax la nangam ndeke demeewul noonu nan déglu audio yaayu Mandiaye Seck ak Mandiaye Seck li ma yor a bëri audio yee gudd nag mais maa ngi ñëw live nan déglu bu baax yaayu Mandiaye Seck nday soxna bi ko jur ci biiram ñu déglu. maa ngi mamel laa nekk maa ngi mamel audio yi yëpp maa ngi nii dem léegi tegal ko sama papa li nga wax yëpp sama papa dina ko dégg bu soobee yàlla yow yaa may wax lii waaye Ousmane Seck du ma ko wax waaw man sax mosoo maa respecté bi ma nekkee xale ba ni ma màggee cër mosoo ma ko jox waaw waaye man am naa ay ndey ci mbedd bi jox nañ ma cër jox nañ ma respect xam nañ sama dëgg dinaa tegal lépp nag sama papa maa ngi koy dem loolu neex waxal dolli waatal yeneen audio. papa nday yow ak sa papa sa lëfal nday yow ak sa papa. yaayu Mandiaye sa lëfal nday soxna yaayu Mandiaye jur la yàq tuun la parce que yow doomu xaram nga dangaa toj sa lëfal nday tekki woo dara démb ak tey amaloo ma njariñ kattal sa caapa nday man maa ngi lekk maa ngi naan yaayu Mandiaye fu nooy maa ngi dund sa lëfal nday yow ak sa papa seen caapa nday demal yóbbul ko audio bi yaa ak sa papa Ousmane Seck lay saaga ya papam demal yóbbu audio bi sa lëfal nday yaa nekk ak caga yi maa ko wax ba mu neex tegalal mareetu tegal ñëpp cagala yaayam cagala dañ leen di katt mareetu ñuy macc da taam nga di ko katt di umu sa caapa nday maa la ko wax sa lëfal nday demal tegal sa papa yaa sa papa seen tuunu nday bu ñu weeti naaj bi sa lëfal nday te boo ma yéegloo Xaadim Rasul xam na ne fu ma la fekk dama lay toroxal ci Ndakaar barke Ahmadul Xadim yow xam nga sax li ma la wax te dinaa la toroxal yow xam nga ne man dinaa la toroxal demal yónnee ko Seck su li lëfal nday na koy ngom mu déglu audio bi vas-y sa caapa nday njëkk a nekk ci internet bi weer la yàq la kat sa caapa nday génne leen toroxal leen ubbi sa lëfal nday dem topp caga yi waaye moom gis na résultat am demal yóbbul sa papa audio yi léegi sa papa woo ma tepp seen job nday yéen ñaar vas-y demal bul toog demal yóbbul sa papa. audio yi dafa bëri dinaa leen tegal lépp abonné leen sama YouTube laal leen sama Instagram yaa ngi dégg ci suuf am na YouTube sama Instagram bio bi ci suuf am na YouTube ngeen abonné réew mi tàkk yaayu Mandiaye ak Mandiaye Seck xoolal lii rek lii tax Mandiaye mënut a avancé sa tot réew maa ngi daanu